wax naa ba sonn wax naa guddi wax naa bëccëg waaye sama yeddee yi sama waay bi sama fàttali bi sama yeete bi mel na nit ñi dañoo gumba tëx ñu daanaka jëriñu kenn dara lu ñu néew te man it njëkkuma ci te duma ci mujj kon bu muñee lañ koy fay bi moo gën lii mu ñàkk moo gën itam lii tiis yi ko dal ñàkk koo dal lañ koy fay ëllëg si gën ñu gis loolu le ci jigéen ji daanu gis ko ci xasaaba mi ñu bënnoon bëtam ci xare ba gis ko ci ñeneen gis ko ci imaamu Shaafi mi nga xam ne fu mu mas a toll boole na ñetti tawat wala ñeent wala ñaar gën jaameew benn tawat rek am te am loolu lépp waxuma li muy jaamu yàlla waxuma xam-xam bi muy jàngale waaye li mu bind nee ñu séddale nañ ko ci bis yi mu dund bis bu nekk di xaaj bu mag boo xam ne xamuñu na ko nit di bind ci bis bi ñu ne bu fekkee liggéeyul woon lu dul bind ngir leeral l'islam rek ak xam la yàlla ak yonent bi bu liggéeyul woon dara ci at yi mu am ci adduna lu dul loolu du mën a bind lu toll nii rawatina nag foo ko fekk mu ngi boole tawat yu bare noonu ba noppi fu mu toll bëccëgam mu ngi jàngale te guddi bu jullee gee day tiim kaamil bi ba fajar lu ko dog mooy kàbbar di julli kon doomu aadama yàlla joxu ko xel lu dul mu settantal ngir mën cee rëbb te xet ëllëg kon si deful tabassur bu ëllëgee dana lor boppam te bu layoo ñëwee ko suñu borom nee na tabaraka wa taala wa ka ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna alayha wa hum anha mu'ridun la suñu borom def na ay kéemtaan yu leen mën a waar yu dul jeex ci kaw suuf ak ci asamaan da ngeen koy romb ndey joor ak càmmoñ bu dégg ba te du ngeen waaru mukk du ngeen settantal bu dégg ci seen xel kon nag jullit bi li war a def aj xolam ci yàlla aj boo xam ne mépp mbir mu dal ci bu dee lu baax bu dee lu bon lu mu rëy lu mu naqari lu mu neex mu delloo si xolam ci yàlla loolu moo tax alquran ne alladina ida asabatum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un daanu dellu si ci Sëñ Tuubaa yoonam bi muy jógee Mbàkke baari jëm la ci inna lillahi wa inna ilayhi raji'un jooju ak hasbunallahu wa ni'mal wakiil ak xasida dam ca def léegi noonu ci muqaddama bi ba tey alquran dafa ne wa man ya'shu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin wa innahum la yasuddunahum an as-sabili wa yahsibuna annahum muhtadun hatta idha ja'ana qala ya layta bayni wa baynaka bu'da al-mashriqayn fa bi'sa al-qarin képp koo xam ne wan nga gannaaw fàttaliku yàlla da ngaa wan gannaaw alquran da ngay romb kéemaan yàlla yi ci kaw suuf te du la waar xew-xew yu rëy yi day xew te du la delloo mukk ci sa borom suñu borom nee na dama lay booleeg seytaane soo xam ne day lëkkoog yow di la gëm loolu gëmuwul di la bëgg loolu lay lor day taxaw yow ba faw wa innahum la yasuddunahum ani sabil daf lay dëddloo yoonu jub wa yaxsibuna annahum muhtadun waaye da ngay jàpp ne rek yaa ngi ci jub hatta iza jaana qala ya layti bayni wa baynaka bu'da al-mashriqayn boo ngeen àndee ba dellu fa yàlla nag nga gis lim la wan lim la lor lim la indi ak lim la teg nga ne yaa layti bayni wa baynaka bu'da al-mashriqayn te bu boobaa dootu jëriñ si dara aka ne xool ma soreeg yow ñëpp ko soreeg sow féewoo koog yow lu muy jëriñati suñu borom tontu wala ngeen fa atumul yawma iz zalamtum annakum fil adab mustarikuna boo nee bu keroogee du man rek la ñuy lakk wala bu keroogee du man rek la ñuy mbugal du man day bokkuma caa gën du man rek bokkuma caa ko gën alxuraan nee na bokk bi ngeen bokk ci biir mbugal mi bokk bi ngeen bokk di wëndeelu di tënd di noor di nuppi ci biir safara ni dog yàpp yi wëndeeloo ci cin luy wañax bokk bi ngeen te bokk nag amul njëriñ du leen njëriñ dara kenn ku nekk sa bopp nga yëg sa mbugal lay metti ci sa yaram waaye du metti ca keneen ca def wala ngeen fa afumu yawma iz zalamtum annakum fil adab mustarikuna kon nit ki tabassur la war a def seet lu koy gindi ci kaw suuf lu koy jox texe lu koy ragal loo yàlla luy tax mu fàtte li koy lor te diine dafa am njëriñ ndax li ñuy wax rey ñaari picc ci benn mbéj la li tubaab di wax gànnaay boo xam ne double tranchant la am dafa am ñaari ñaw ka daan ko waxtaane daf lay jëriñ ci adduna jëriñ la ci àllaaxira
وقال في الإحياء قل تبييني إن نهاية ثمار الدين في هذه الدنيا حصول المعرفة واللمس ذكرا بالإله تعرفه واللمس من بعد دوام الذكر أما التعرف بعد الفكر. فإنتوا أنا الإمام الغزالي وحنا في إحياء علوم الدين نينا دايوك مينية دين في أدنى ما يخم يالله أبيت لكوكو خل بخم يالله دق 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 يت لكو يالله بلنين ديكو يت لكو يالله موي دايوك مينية دين في أدنى kon waxtu woo amee diine fonk ko sax ca ba yamale su adduna bëgg su ñëwoon ànd ak yow luñ am jox la lu ñu xam wax la di la tagg di la kañ suñu toll nga yemale ko yow dong nga nekk ci mandi moo xam ne doo gis mel ni bindéef muy noyyi nga yemale ko kat bu boobaa yàlla nga wekk di ko loolu nag bokk na ci daayoo meññeeti diine xam suñu borom it xam koo xam ne mooy wusul dëgg daanu ci àgg buñ demee ci waxtaane ci sëñ bi jëmee ci géej gi insha allah mu ne wala tarkanu ila alladina zalamu fatmassakum an-nar wa ma lakum min dunillahi min awliya thumma la tunsuruna daanu ko wax buñ demee ci qaalu li yarkan li abwaabi salaatini wa hum fi jawaa'iz ta'mi kulla ma hiin kon ci xam yàlla googu daf lay jox sopp yàlla sopp goo xam ne dara du fi saf ci yow dara dootu neex ci yow dara dootu doon dara ci yow ndax doomu aadama dafa am ñaar yu ko war a tax sopp yàlla ñaari benn bi li ñu lépp mu ngi sopp ko ci bëgg yàlla ashawq ila rahmani sopp yàlla sopp bu tax mënatoo nelaw li ko waral ñaari sabab la benn bi daañu ko waxtaane benn bi xaram naa waxtaane benn bi ñuy waxtaane moo di askanoonte gu jaam mën a yëg ci bu xalamee boromam ndax suñu borom tabaraka wa taala buñ bindee suuf indiwu fi malaayika muy xalifaam indiwu fi jinne muy xalifaam indiwu fi lenn muy xalifaam lu dul doomu aadama wa qaala rabbuka lil malaayikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa aadama bu fekkoon ne du woon askanante ji mu askananteeg lu tedd la du mën a nekk xalifatullahi fil ardi askanoo bu sore yoo la sax daanu dellu si ci wane ne diggante suñu borom ak lu ñu bind amul gennuk niroo amul gennuk dend amul gennuk dendaleen bi ci war a am waaye suñu borom naan yaa daawuda innaa ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naasi daawuda def naa la ngay sama wuutaat ci kaw suuf na nga àtte nit ñi ci dëgg lu ko mayoon mooy askanante gi mu askanante yàlla ndax diine digal na doomu aadama mu jikkoo jikkoy suñu borom yépp maa adal kibriya lu dul rëy moom suñu borom dong moo ko jagoo te ku ko ci fekk mu lakk la kon askanoo boobu sax ci boppam duñu ci mën a sori ci jotaay bi ndax am na yu bari yu tax beneen xeet yi waral ak jaam bëgg boroomam te xaraam naa nekk li suñu lan yi sax du ko laal waaye xam nañ ne borom bu sell bi xam le na ci déel bu mu déel jaamam yi ko bëgg yi nga xam ne ba mu leen jëlee almalaul la ñuy roo dugg ci yaram daal di tawat fàttelam xamoon ni lépp démb te bokk ci melo yi roo xam lépp lu nekk fenn rek yam te dul nekk mën a nekk fépp yemale démb ak ëllëg ak tey roo ba mu duggee ci yaram la tàggoog melo yooyu le dañul ci moom ba set waaye lëmu na ndax yaram daf ko tëj kaso suñu borom xamal jaam bi yoon wu mu war a jaar ba ciiraay yooyu du mën a dindi yëpp waaye mën na koo xotti ba am ci ay toqatal yu mën a yendeer mu jiti ca li ñu tuddee alamul xaybi mu ne laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafili hatta ahbabtuhu fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi ila axirihi sama jaam mënu la jëf dara ngir jegeñ lu ma lu gën a wér def li ma ko sant ba noppi muy farata yi waaye sama jaam du dañ di def li ma ko sant ba noppi continuer ci nawaasilul xayri mooy lépp loo def ngir bëgg sa borom mu di koor ndaxte ba mu di julli naafila mu di joxe sa alal mu di xet lekkul lot mu di lu mu mën a doon jaam bi du dañ di ko def ba jege ma di ko def ba ma jege ko di ko def ba ma mujj nekk bëtam yi muy xoolee di noppam yi muy déggee di tànkam yi muy doxee di loxam yi muy jëfee bu àggee foofu bu ma laajee ma xamal ko bu ma ñaanee ma may ko
ba xadis ba jeex daanu ci dellu si bunt la bu mu wan jaam ñu ne leen am ngeen fu ngeen mën a jaar ba agsi ci man ndax suñu borom nee na tabaraka wa taala xajuma ci suuf si xajuma ci asamaan waaye xaj naa ci xol jaam bu ma gëm te ragal ma teewul loolu lépp li ñu tuddee al xulul ak al ittihaad lu sharia dàq la duñ ca dem ndax gaa yi yàlla yi duñu dañ di dem jëm ci yàlla ba yëgub jaxasoo boo xam ne dootuñu yëgati seen bopp yàlla dong la ñuy yëg foofa la benn suufi def istishhaad ci waxi Abu Nuwaas raqa zujaaju wa raqat alxamru wa tashabaha fa tashakala al amru fa ka annama xamrun wala qadaxun fa ka annama qadaxun wala xamru kaas bi sax na wecc ka leer naan gi ma ci def sell na ba boo koy xool boo xoolee melaw setlu bi maanaam forme bi da nga naan kaasu kese la bu ndox newul waaye boo xoolee melo da nga naan naanu kese la kaas nekku fi noonu laa demee sama borom mu ne dafa mel ne rek kon nit ki bu accès foofu léeg-léeg loolu dana ko ëpp doole ba mu wax joo xam ne duñ ko jàppee ndax ulama yi duñ ko mën a dégg ña bokk ak moom zawq ak ña ko féete kaw rek ñoo koy mën a dégg buñ ko déggee daañu ko nëbb ndax nee ñu aqwaaluhum tutwaa wala tunsaw seen wax dañ koy lem dañ koy taxañ denc waaye kenn du ko wesaare ndax nit ñi duñ ko dégg te mën na ci alku benn waay dafa ne woon moom day suufi la woon wala bu am doole mu ne moom day xool suñu borom tabaraka wa taala na mu ko neex ak bëtam yi nit ñi di ko mbamb ba dem ci Abdul Qadir Jilani radiallahu taala anhu ne ko am na waay yoo xam ne fii nee na moom day gis yàlla mu ne nañ ma ko indil bi ko indilee naka mu agsi dugg ci néeg bi rek bi mu daat na agsi ci moom mu xool ko ne wax na dëgg mu ne waaye nag gisul yàlla ci boppam bàyyi leen maag moom ku ne ko tuubal ba mu tuub mu ne ko demal ba mu demee mu ne leen kii noorul basirateem moo leer ba gis suñu borom tabaraka wa taala ci bëti xolam bi mu ko gisee ci bëti xolam nooru aynihi gëndoo noorul basirateem ba li mu gis ci noorul basirateem mu jàpp ne daf koo gis ci bëti xolam waaye suñu borom tabaraka wa taala laa tudrikuhu l-absaar wa huwa yudrikul absaar wa huwa l-latiiful xabiir jaam di toll foo xam ne suñu borom daf koy nëbb martabaam ndax attanu ko bu ko gisoon sax dee te dafa am benn wali buy waxtaan ak moroomam ba ne ko ay boo gisoon si Abu Isis Bustami mu ne ko man soxla ma Abu Isis Bustami man ngi gis suñu borom tabaraka wa taala nangami yoon mu ne ko soo gisoon suñu borom tabaraka wa taala sab'ina maratan juróom-ñaar fukki yoon nga gis Abu Isis Bustami benn yoon rek ko ëpp njëriñ ci yow mu ne kooku dinaa fexe ba gis ko di laajte bañ tegtal ko ne ko ci nga doj bu mag lii daal ca gannaawam lay jógee dana yéeg bu waxtu wu jant bi dee fenk góor ga dem taxaw fa di ko xaar ba jant bi ne tell si Abu Isis Bustami ne tëll ci njolaxtanal doj naka mu ko xool rek daal di xaaju daan suuf sedd guy dee ci Abu Isis Bustami ñëw xëccee ci loxoom yëkkati ko ñu ne ko kooku de daf laa gis rek dee mu ne déedéet kooku maqaamam suñu borom daf koo nëbb waaye ci sama leer maqaamam daf ci reflété maanaam image bi suura bi dafa nekk sama leer bi ma xoolee rek daal di ci gis maqaamam boppam attanatu ko mu dee nga xam ne kon aarifoona yooyu dañu nam yàlla bëgg yàlla ba nga xam ne benn xësiinu bët bu lañ ko yàlla làq woon moo gën a metti dugg safara ndax nee ñu aarif billaahi dëgg bu demoon safara yi daf koy jàppe ne nattu yi dalee ci àdduna tawat yi ak yooyu rek ndax yàlla ji nekk ci xolam day tax dootu yëg dara am na sax ñu wees am na ñoo xam ne bu ñuy jéggi siraat te siraat kat ñu ngi ko gàcc ci jégéenu jahannama safara bu ñuy jéggi siraat safara daf naan jut yaa mu'min fa innan war a ci ko yutfi'u lahabi gaawal yow aji gëm ji nga jéggi ndax sa leeru xar kanam gi daf may fay moom safara suñu borom wutale jaam yi ci ni seeni misaaj yi wutee ci saahir seen zawq seen azwaq maanaam seeni mos ci yàlla wutee ko naka noonu seenu nekki nag yàlla ñii dañu ragal yàlla ba duñ xef ñii nekk ci li wax albastu wallumsu génn ci alhaybatu génn ci qabd bay na nekk kuy wax ak sa morom di ñaan suñu borom taw naan ko moyow suñu borom xanaa da ngaa def ne danoo am beneen buur bu nuy tawal waaye wàcceel sa ndox mi noo ngi dee laa la wax yàlla daal di taw fi saat nga gis ku ko ëpp maqaama fuuf ci yàlla te ñemewul loolu ndax mu ngi ci xabdu kon nag bu ñu xamee ne doomu aadama du góob mu dul lim jiwoon war nañoo jéem a ji bu baax rawatina bu ñu gisee bàq bu tooy yooyu yëpp nag muqaddima la boo xam ne dama bëgg wax ko bu ma tàmbalee ci waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba ñu déglu ko bu baax radiyallahu taala anhu waxtaan wi ñaar la daan waxtaane tuuti ci fi mu jaaroon ci zahir mu di jëmmam
gannaawam li tubaab la itinéraire spirituel moo di ci maanaam yoonu yàlla bi mu jaaroon yoonu tasawuf woowu na mu fa jaaree ak i jaar-jaaram lu bokkul ak jaar-jaari zahiram yi nga xam ne moom la ñu nettali jaar-jaari zahir yi bu ma ko dee waxtaane am na détails yu bari yoo xam ne xaju fii du ma ko tudd ndax loolu maanaam histoire ci li ñu bind rek ni ko mën a xamee wala témoignage maanaam seede bu taxaw ne maa fekkee woon seede bu mën a taxaw ne maa fekkee woon amatuñu ko histoire wuute daf ciy bari léeg-léeg dana am wuute yoo xam ne amul solo danaa seet bi nga xam ne ci sama gëstu li ma ci gën a taxaw ci gëm ne lii moo gën a wér ma wax ko bàyyi la ca def ni ki tey ci bi gaal gi ko yóbbu woon Gabon waa xam Ndakaaru ñaata fan ca weer wa la fa deqee ñaari fan ci rabu saani la wala fukki fan ak ñaar wuute yu mel noonu damay wax rek bi nga xam ne moom laa gën a jàpp yeneeni xew-xew yu ndaw maanaam détails yu tafasil yi nga xam ne itam amul taasir amul loo xam ne lii mën na koo jëriñ ñenn nag ci ñuy déglu ci walbati seen xol jëme ko ci buntu yërmande bi danaa ko bàyyi ndax jamono bi matul loolu dafa gàtt ñu tàmbalee bokk ci ne boobule sang moom mu ganee adduna guddik àllarba la ci weeru tam xarit te booba weer wi am na ñaar fukki fan loolu le dundam ji mu am ci adduna ay wuute am na ci ndax xam ngeen ne jamono yooyu ci dëkk yooyu amul woon li ñuy wax États-Unis juddu ñu di la déclaré amul woon te it mag ñi liñ gënoon a jàpp weeru xamar xamar yi bi nga xam ne moom la lislaam jàpp wacc si sanatu shamsiya am na xisaab bu ñuy xisaab ba dak bu ne ci sanatu xamar yi ñu mën a xam fu mu correspondre ci sanatu shamsiya waaye loolu lépp détail la yoo xam ne bokk ci li leen gën a jëriñ li leen ko gën a jëriñ ñu ngi fi kon nu sàggane ko bi nga xamee ne nag kon neenu ñii juróom-ñaar fukki at ak ñeent la dund ci adduna ñii juróom-ñaar fukk ak juróom am na ñu dem ba ne juróom-ñaar fukk ak ñaar détail boobu amul ahamiya bu waral ñu di ci yàgg ñu jàpp na itam gan at mi ngi fi jógee gàddaay bi am na junne at ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn bi nga xamee ne dëkk bi mu dikkee ci adduna mu di Mbàkke Bawal béréb ba suñ ko nattale soriwul raay bi fi raay bi nekk léegi mu nekk nit koo xam ne ci waxtu woowu am na xaat lu mu wuteeg nit ñi ci ñuy seetlu bu di ak ndaw bu doy waar nett nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy xaleel daawul ma sa jooy lu dul fi ñu dindee ay yéreem léeg-léeg guddi mu jekki di fët yi mel na ku si buru du mën a nelaw ba ñu génne ko bu ñu ko génnee ci bitti mu téen xool asamaan si di xool biddiw yi di xool ba dal du mel soog a nelaw nettal nañ ñu bari ci Ahmadu Bamba yu xaw a demee noonu cikk yàlla bàyyi biñ koy boot buñ bëggee jëm foo xam ne bérébu poo nga fa dootu noppi dañuy dégg baatam ba ñu wàññi ko cikk bu nit ñi dee tëdd bu fekkee ne béréb bu ñuy jullee nga ca béréb ba du fa nangoo jógee ba ba ñu ca sonne muy ci ay détails yu bari yu am maana te duñu am jotu mën koo waxtaane déw muy àgg ci jamono yi dal jàng ñaari wax am ci ndax mag ñi ci gën a bari juróom-ñaari at lañ daan dal ñi juróom benn waaye juróom-ñaari ñi gënoon a bari ñu jébbal ko koo xam ne mooy nijaayam kooku tàmbali di ko jàngal ba mu sori kooku di nijaay jooju jox ko jeneen nijaayam kooku itam mu di ku njëkk si sëñ Mamadou Boussa aju ñaareel ji di nijaay sëriñ bi nga xam ne moom la ko jox muy sëriñum ñaareelam di tafsir Mbàkke Numbe si Mbàkke Numbe di ko jàngalee di ko jàngal na ko diir bu yàgg ba ci faatoom la ñu teqali ko ñu ngi wax ne la tajidanna ashadda an-nas adawatan la toll woon ñii ne miin na ba xaw a mokkal nga xamee ne mu ngi jóge foofu dellu si ci waajuram ndax ñaari wax ñooñu mën na dëppoo ci kaw la tajidanna fekk
muy ñàcc di gëndale kon ñaari wax ñëpp dana nekk lu am waaye bu mu dellu see ci waajuram ci kon Pataar am na yeneen i sëriñ yu mu continuer di topp alluwaam di jàng bokk na ci ñooñu nga xam ne topp lu na ci ñoom sëriñ bu ñuy wax maam Balla Jatara ak keneen ku ñuy wax Cheikh Ibra Binta nga xam ne maam la ci moom waaye loolu lépp boobu mu ngi ci kër waajuram ci Saalum jamono yi nga xam ne Maba Jaxu tafsir Maba Jaxu rahimahullahu jamono yi mu dajalee fang waa réew mi yépp sëriñ si ak ñi leen àndal mu woote jihaar di xeex bi ñu ko daataan rek ca somb bi nga xamee ne nag tafsir Maba rey nañ ko ci somb ñu bari ci sëriñ si ñi dëkkoon Njàmbur ñi dëkkoon Bawal ñi dëkkoon Jolof ñi ci ëpp ñu dellu fañ dëkkoon Maam Mor Anta Sali bokk ci ñi dellu si bi nga xamee ne nag Xaadim moom sëriñam boobu ko doon jàngal dellu suul mu nekk fa continuer di fa jàng fa moom ba ci diggante boobu la tàmbalee di jànge ci Cheikh Samba Tukulóor jàng na ci moom xam-xam ba jàng téere yu takku ba amul ñaw ci xam-xamu diine ak xam-xamu arab mu dellu si nag fekk waajuram dellu si woon na moom jóge Saalum mu dellu si ci moom fekk ko booba ma nga Pataar Lat Joor nekk kër Amadou Yàlla ndax Maam Mor Anta Sali Lat Joor bëggoon na ko daan ko laaj xalaatam di ko ñaan loo di ko def loolu nekk waaye Maam Mor Anta Sali mosu la nangoo dëkk ak moom ci benn béréb ndax jàngalekat la ay taalibi la amee di leen jàngal di leen yar mënu la jaxasoog buur waaye daana dëkk ci dëkk boo xam ne du ko sori ba waxtu amee ku ci bëgg a gis moromam mën koo gis ci lu dul coono bi nga xamee ne nag ñëw na Pataar te booba Lat Joor nekk kër Amadou Yàlla sëñ bi ñëw fa nekk ak waajuram woowu Maam Mor Anta Sali di jàng ci moom ci diggante boobu la daan def bu woyee jox ko ak Qaadi ma jaxati kala mu di ko toppal di waxtaan ak moom ci daqaa'iqu lugal arabiyya maanaam nga xam ne subtilité de la langue arabe sew yi ci làmmiñu arab nga xam ne jàng mu xóot la laaj daana ci jëflanteeg Qaadi ma jaxati kala mu di ko ci teqantal naka noonu la demewoon ci dëkk bu ñuy wax Njaañ foofu ci wetu Kokki Cheikh Ahmadul Yadaali boobu nga xam ne Muhammad ibnu Muhammad la tudd waaye mi ngi gën a siiwee ci turu Yadaali bokkul ak Muhammadul Yadaali Daymaani beneen bi nga xam ne moo def Zahabul Ibris tafsir Quran boobu nga xam ne kooku moo gën a yàgg Ahmadul Yadaali boobu jàng na fa balaaxa am nañu werante ci ndax jàng na fa mantiq wala déet ba nga xam ne nag waajuram gis na ne kii daal ku ñaw la te ku xam bu baax li mu jàng la te borom xel mu leer la ku mën a jàngale la mën a teqantal mu nattu ko ci jox ko ay dërs mu jàngale ko mu gis ne am njàngaleem sax a gën a rafet mu jox ko féetale ko ñu ëpp ca taalibe bi di leen jàngal ba mujj taalibe yëpp xemme ma jàng ci moom mu gën a leen jàng ci Maam Mor Anta Sali mu daal ñu koy bàyyeeg daara ja muy jàngale sëñ bi nag li Maam Mor Anta Sali nekk ci ko suuf lépp mësula feeñal dara boppam mësula jëfal dara boppam ndigalam rek la toppoon di waranteeg moom dara lu mu ko digal di ko teg benn baat di ca desal dara di nekk nañ koo xam ne meloom taxoon na Maam Mor Anta Sali yegoon ko soppoon ko ba xaw koo ragal wóolu woon na ko lool daañu nekk dina am na benn bis benn xaritam bu bari xam-xam ñëw Maam Mor Anta Sali di waxtaan ak moom ba di ko laaj sa doom ji may dégg mu ne ko xam naa boo demee sax dama nga ca àll ba ndax moom du jege nit ñi yàlla bëggloo ne ko lool wéet nee na ba mu fekk maa ngi ci néeg bi di ko dégg ak sama nopp ba suturaal ko dal di yolli ko ndànk jaar ci gannaaw ni ba dem ca àll ba nga xam ne bu ñëw duñ ma sa fekk noonu suñu borom soppaloo ko wéet moom dong ak bu tooree mu yàgg mu génn ci lépp lu mu moomoon du moom dara mais rus naa moom dara ci àdduna daan topp itam xam-xami ahlu tasawuf ak seenu soobu ak seeni defin ak seeni waxin di way ci seenu lamiñ nañuy wayee di wax ak yàlla nañuy wax ak moom di xas àdduna ak képp ku jublu àdduna nañ ko daan xase di nekk ci seeni way
cofeel bu ñu am ci yàlla ak mar wu ñu mar jëm ca loolu nag dañu di yokk ci moom di yokk ba àgg ci li ñuy wax xaadisul walahaani al walahaan waxtaane naa ko ba tey ci conférence yi secret boo xam ne la suñ borom bu ko tegee ci kaw xolub jaam adduna li ci biiram dootu ko sax dana nam yàlla nammel goo xam ne moo raw ku maru xundoñ woo xam ne bu naanul dee dafa daan jékki-jékki génn bu génnee jaar ci àll bi di daw di waaxu mel na daw bu dee wax ba mu yàgg ñu jékki-jékki ne tërit njóoy jëm feneen dégg naa benn bis bu ko benn mbàjjanam laajee nii ngay def li ko waral mu laajee ko ndax xam mooy damay def rek fu ma toll di dégg ak baat yu may woo te du ma xam fu mu féete bu ma féetee fii ba ma waaxu ba jub ca déggati baat bi feneen te xamu fu mu féete xamul lu mu doon bi nga xamee ne ñu ngi ci diggante boobu sopp boobu mu soppoon yoonu tasawuf tax na mu daan solo seenu col daal di neppee la daan sol li ñuy wax laaya moo lu mel ne ay sor yoo xam ne dañ ko xar ci digg bi moom la daan sol dafa daan yor yet di dox ci àll bi di xalaat mbiri borom ak mbiri ëllëg di xalaat gaa ñu baax na suñu jaar ba àgg fa ñu àgg am la ñu am ñu ngi ko liyaar toujours ne ko borom teen yooyu kat fa ñu jaar ba gas seeni teen fu lay war a jaar ba gas say teen waaye doo reet doo root ci teenu jàmbur ndax li nga aajoo ci ndox xajul ci teenu keneen moo am benn bis gan boo xam ne bii dafa jóge gànnaar ñëw fa daan kër bi ci Cheikh Saadu Abihi radiyallahu taala an bi ñu ko gisee mu amee melo woowule bopp bu sëq te set soob laaya amee daal melo yi kuy murit bi tërbiye nekk si yoonu tërbiye mu sopp ko lool taxaw moom di waxtaan ak moom waaye mas na ko wax gis ne ko wallahi boo àggoon ci sama sëriñ ba maanaam Cheikh Saadu Abihi ku mel ne yow diir bu gën a gàtt rek da nga àgg ci yàlla mu ne ko mu ne ko waaw sëñ bi daal di fas yéene ci xolam ne suy dem rek mu ànd ak moom topp ko jàpp loolu ba mu yàgg xaw ma lu ko xamal maa moo anta sëñ benn bis mu woo ko mu ñëw mu ne ko Ahmadou mu ne ko Mbàkke mu ne ko li ma la bëgg a xamal moo di ne gannaaw am naa ci yow ndigalal waajur ak ka mu jur bul génn dëkk bi dañu gannaaw bi ñu jógee ci géej gi am na mbooloo mu ma sa woo di waxtaan ak ñoom xamal leen ne ndax am dégg ndigalal waajur am na njëriñ ba doy waar ndax yéen ñii topp ci man bu fekkoon ne du woon ndigal loolu mi nga xam ne moom la ma sëñ Morante sa digal woon doo bëggee dem gànnaar kon lu ma am falaa koy jëlee te boobaa taalibe ngeen di doon waaye gannaaw bu ma déggee ndigalam suñu borom xamal ma ne ma sëñ si bopp nga war a am sa taalu bopp doo ko jafane ci beneen taal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo lay taalal sa taal mu nekk ci loolu nag di ko nëbb maanaam li nekk ci xolam nekk ci xelam fi maanaam te ngi dund mu nëbb ko ba ama sëfin atum junni ak ñett téeméer maanaam ante sali génn àdduna sëñ bi continuer lu jege at wala at am na daara di jàng rek waaye ba tey yërëm ji muy yërëm doomu aadama yi mu ngi gaaruwaale